rahmaani rahim ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di am mbégte bu baax a baax di teew ci jotaay yu mel nii nga xam ne dañ ciy fàttaliku nit ñu baax ñi di leen ci ñaanal tey doon jotaay boo xam ne dañ ciy fàttaliku suñu Souhaïbou nag ñu bëree bëri amal nañ ko njukkeelu bi nga xam ne jullit dana ko amal ab sëriñ jullit laa wax ndax da doon yar koo xam ne su noppee ci yow ak njullit dëgg lay def ci yow te ak njullit dëgg-dëgg mooy nekk ab murit doon jàngalekat doon ko doon taxaw ay jàngalekat tamit doon ko bëggoon nit ku tegu ci yoon ci diggante dalal nit ki ci jàng alxuraan soññ ko ci mu jàng xam-xam ak soññ ko ci ak njub li ma wax ni li ci nekk firnde bari na daara yi ci la bokk daaraam ju mag daaraam bokk na ci daara yi gën a mag ci Touba téere bind na téere boo xam ne da ko doon jàngale maanaam da ciy jàngale diine daal laa bëgg a wax ñu bari tamit jaar nañ fa ñoo xam ne xamuñu ko woon bañ fay dem wala sax ñu boo doon xool sax mën ngaa jàpp ne ña fa doon jàngee ñu bari doonuñu ay dongaam su ma ko doon waxee noonu maanaam mën naa am jokkuñu ci moom waaye terewut taxawaay bi mu doon gis wala boog taxawaay bi mu bëggoon mooy taxawu murid yi wala jullit ñi ñu jàng xam-xam gëstu xam-xam kon ñu ngi ñaan suñu borom fayal na ko te dolli na ko ay xéewal fa mu nekk te dolli njaboot gi fi nekk ak taxawu di si jiital suñu Cheikh Ahmadou Mbacké ak njaboot gi yëpp suñu borom yaatal ay xéewal ci ñoom ñëpp te ñu yàgg koo fekkee yàgg koo taxawu ñun ñi tamit ñu yàgg ko ànd ak ñoom bu loolu weesoo itam Sëriñ Ahmadou Mbacké mii nga xam ne moom lañ fi fekk si ci këram muy koo xam ne ku bari ay wóllëre la te bari ay wóllëre li muy tegtal rek mooy jikko mooy ak yaatu lay tegtale day tegtale tamit ak bëgg nit ñi ndax daanaka fii moom boo doon xool ñi teew ñoo gën a naqaree lim ñi teewut loolu day tegtale ak yaatoom ak bëggam nit ak jaral ko Sëriñ Tuubaa jaral lu bëree bëri ba saa yu jotaay yu mel ni amee day fexe ba Sëriñ Tuubaa rek moo cay fes mën ngaa fàtte sax soo wëttuwut mën ngaa fàtte ne sax màggalu suñu Souhaïbou la muy lu am solo ñu ngi ñaanal moom tamit di suñu borom yàggal ko fi wëral ko def ko mag defal ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak ngërëmul ay kilifaam kon daal mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te ñaan suñu borom taas ñu ci barkeb Cheikh Souhaïbou bi ñu yàgg koo taxawu yàgg koo defee ni mu ko bëggee ñu dëppook sunna dëppook njàngaleem Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf Xaadim Rasuul jërëjëf Xaadim jërëjëf Xaadim Rasuul
xaadim solo jërëjëfati xaadim rasul yow amul ca gaa yooyu yoon waaw waaw amul ca gaa yi fi des déedéet amul ci ñi bëgg a ñëw Seex Bamba Yàllaaw amul ca gaa yooyu yoon amul ca gaa yi fi des am til jaañay bëgg a ñëw Seex Bamba Yàllaaw سائلنا بدنا وأبلنا رسولا توفيق يلا Sëriñ Muntaxa yal na say fan gudd amiin Mbàkke nga wér amiin te sax ci jàmm ku yiw amiin jaamu Yàlla sanaali yàlla na mat sa yéene yàlla na mat amiin ñuy teewe lépp tànd ak mbég fa Yàllaaw amiin yaa rabbi Sëriñ Muntaxa maam astawaalo sa maam sa fan yi yàlla na sut amiin fanam yi ñaar fukki yoon amiin Yàllaaw amiin murit akob xaaj rek tijaanu ñëpp a ngi ñaan Muhammadul Muntaxa yàggaat fi Yàllaaw kum raay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tuf li ñaanal la dooto juute salaaw kuy jàng ngir yàlla ak njool Makka ak sëriñam ngërëm lu ànd ak dërëm lay am minallaahi kuy jàng ngir adduna ak lum am ba yóbbu këram du am ngërëm fii ba fa a'uuzu billaahi wasalli rabbi salaatan lantiha ala basirintana alhamdulillahi asalaamaaleykum dama bëgg nag murit yi nekk ci bitti ak fu waay mën a nekk te bëgg a dund Serigne Touba bëgg a taataan ci leer yi xasida yi ak waxtaane borom Touba dama bëgg ñu toog fi toogaay bu jekk gis nga bis bi lii rek lañ fi woote jàng nañ alxuraan ji fan yëpp ñu ngi ci
li ci des mooy bernde ñi ngi ci ak jàng xasida lii mooy bisub murit jàng alxuraan jàng xasida bernde waxtaane aji màgg ji borom Touba waxtaan yi thème bi mooy li wuutale sëñ Touba ak ñëpp ne ay relation sëñ Touba ak diw ak yéen waxtaane wuñ yooyu tey thème bi mooy kenn borom Touba li ko wuutaleeg ñëpp lim am te kenn amu ko lim mane ñëpp rawe ko ñëpp loolu la ñuy waxtaane fii tey pour ñi nga xam ne seen jot bariwut te yàlla dogal na leneen lañ bëggoon a dégg bu leen neexee ñu libéré wu parce que fii moom loolu lañ fi wax tey mooy sëñ bi ci kaw sëñ Touba ca kaw ñëpp fii ci suuf foofu la ñuy waxtaane sëñ Mamour Mbaye kaay ubbi yëf yi bu ko defee ñoom sëñ Xaadim Joob Naïma ngi nii toog bu sëñ Mamour noppee rek ñoom ñooy daal di kuréel dañoo bëgg njàng mu neex lool tam na ñëpp toog njàng mi ñu fi bëgg ñoom sëñ Xaadim ñii mën nañ ko de waaw njàngum kuréel sëñ Xaadim yomb na fi ne njàngum kuréel daa am secret bu ci ne yéen bu ngeen kuréelee nii ba toog léegi sëñ bay jàng sëñ Tuubaa jàng di loolu tax njàng ama teewlul sëñ bi rek toog waaye sëñ bay jàng ku dégg moo waaye bi ngeen jàng fan yi xam ni kenn jàngut sëñ bay jàng ñun am nañ luñ xam tuuti ci am njàng waaye jafek répétition bi maa ngi dégg la nga toog di ko jàng ak doomi Baye Saliou Thiam ji defe naa loolu lu jafe la kon na yàlla na leen sëriñ Touba gàttandu ak ndimbalam sëñ Modou Mbacke yàlla leen sëñ bi gàttandoo ak ndimbalam te may leen ngërëmam nokki gu ngeen nokki yàlla na seenu bëgg sëñ Touba ak xasida yi di dooleeku ci barkeb sëñ Touba ngont mi moom teewaay bi danaa teew ca daara ja danaa waxtaan ak yéen ci kenn borom Touba gi man sama thème à vie mooy sëñ Touba amul morom mais mu bàyyi loolu ñëw ber sëriñ bi fekk ñi noonu sëriñ bi ci fiñ ne mu fekk leen fa di defanteeg ñoom ndax léegi rek la média yi xew mais les années 60 benn télé fi nekkoon ak benn rajo soo si mësaan a wax jërëjëfe sëñ Touba wala sëñ Touba amut morom dañ koy censurer dañ koy dagg du jàll dindil ma effet bi mu bàyyi mu naturel waaw mu wow dafa am benn kii effet buy kii loolu jàngkat yi la gën a kii damay tënk rek ndax sëñ Ahmadou mi day sunu sëriñ sànq dama ni ko jëlee la naa sax bis bii waaye tey mooy juróomi fanu koor sëñ son yi bu ci la feeñ jamono te sëñ son yi bu weeru koor la fi jóge itam kooru 1991 la fi sëñ son yi bu jóge sëñ Abdou Khadir daa dem tuuti rek sëñ son yi bu dem koor it la gane woon jamono sëriñ son yi bu waaye moom bu sëñ Touba desoon ci géej gi sëñ son yi bu du am njabootu sëñ Touba gi ñi ngi tàmbalee emewaat ci sëñ Abdou Borom dër bi mooy bi sëñ bi ñibbisee mais tubaab yi liñ bëggoon buñ ko amoon sëñ Ahmadou mii du am ndax kon sëñ Fallou du am sëñ son yi bu du am ndax tubaab yi dañoo jël sëñ Touba yóbbu ko pour lan dañ ne prédicateur de guerre sainte, trouble à l'ordre public, porte atteinte à l'économie du pays, exile de la haine entre les sectes, il doit être déporté à l'Afrique centrale avec une pension de 50 francs par mois. Procès verbal numéro 1, délibération numéro 16. Bobo Merlin, moi, l'administrateur de Saint-Louis. Leclerc, moi, l'administrateur de Saint-Louis, Merlin n'est que gouverneur général de Dakar. C'est un rapport qui est la lecture des rapports de Moussa Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba à
a été d'avis et l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Ah ñoo ko bind ah mi ngi ci archive yi nañ ko jël yóbbu ko Afrique centrale interné ko fa ndax mu faatoo fa ba njàngaleem ak li mu defaroon yàqu ñëpp fàtte ko kon li ñu bëggoon mooy ku fàtte maam Cerno fàtte Seex Anta fàtte sëñ Mandumbe Xabbaan fàtte Seex Isaa Jenn fàtte sëñ Borom Saam Maam Mor Jaara fàtte maam Seex Ibrahima Fall ñoom loolu lañ bëggoon parce que dañ ne il doit être déporté à l'Afrique centrale avec une pension de 50 francs par mois. Procès verbal numéro 1 délibération numéro 16 lii lañ bind ci gouverneur bureau gouverneur moo tax mës naa koo laaj maître Alioune Badara Cissé yàlla na yàlla dolli ko leer ma ne ko yaag président Ablaye Wade mere naa leen ak avocat yi mel ne mu ne ma lu tax Maam Mor ma ne ko parce que yéen da ngeen ni Sëñ Tuubaa ngeen gëm mu naa ma ne ko même bu dee fayeekuunu waa France yéen ñi àtte nan ngeen mën a taxawee ne ni kii dañ koo jël di ko yóbbu dañ koy internet ji ba yàgg ci saa si nga boole ko gaynde est-ce que koo nar a tëj di nga ko boole gaynde mu ne ma question bi kenn mësuma ko posé télévision Touba TV laa ko dal parce que dañ ne lors de sa déportation fut enfermé dans une cellule de jardin de Saint-Louis pendant plusieurs jours avec un lion affamé gaynde gu xiif loolu est-ce que c'est normal beneen bi ci topp avant boobu xam nga dafa am feebar bu fi ñëwoon bu tudd nan foofu feebar bu bon boobu corona alaaji ngi kii ñoo àndoon Gabon kii moom kii murit la moom kii moom jàng na maayom ba jàng na lambar na waaw dem na un forêt vierge oh yaa ngi gis àll bi romb loolu du woon yoon moo tax Sëñ Tuubaa logique gul xam nga ñi bëgg murit yi logique nan nu baal ñun mënunoo logique mënunoo yenu maanaa dëkk bii rek yenuwul maanaa dëkk boo xam ne ki ko sos bi fi doomam jógee léegi matagul sax 20 ans dëkk bi gentaat ay at dëkk bi ci Sëñ Abdu Lahat la développé waat bi ci nit ñi commencé dëkk matagul juróom fukki at dëkk bi du arrondissement bi Ndaam la du département bi Mbacké la du région bi Diourbel la léegi ñu tëb arrondissement tëb département tëb région yi ñu ne deuxième capitale logiqueul amuñu géej ñu naan fii la ñuy jëlee sax li développé dëkk bi bateau yi ci napp ñooy indi jën yi ñu koy récolter amul ay tool dëkk bi doo dox ba gis usine te seetlu ngeen ceebu Touba safaay bi man moo ma yéem non man may toog yàgg man est-ce que ni may analyser affaire yi est-ce que gars yi dinañ ko analyser noonu lii état mënu ko subventionné ndoguy Touba xoolul crise bi buñ naan réew mi naq fi ne Dakar ña ngay màttoo ko siicu rek ak am leen metti waa Touba di big Baay Faal yi lii ñuy def fii lii yëfu logique na te sëñ Amdi Xaadim mi xalifa bi avant ma koy def 500 millions la na sëñ Muntaxa nuyoo naa la ko ci koor gi ba pare ak la mu àndal premier jour mu ne tër leen fanweeri yëkk ndax Seex Faal avant tout ndogu lu njëkk li loolu laa leen di berndeele dal ne na te bu mu ko yées mais nag war naa mën a ne de tubaab bi dañoo xool Seex Ibra ba mu yàgg ne ko il incarne à sa personne toute la gentillesse
La générosité, l'élégance, la prisation, signalement très noir de peau, taille au-dessus de la moyenne des Sénégalais, frontaux élargis, chevelure crépue et broussailleux, œil petit et vif, arcade soliculaire, saillante, bouche grande, nez épaté, alliance dans le pays, marié avec les femmes les plus nobles du Bawol et du Kayor et du Sine Saloum, descendante directe d'anciennes familles royales indigènes, Guit et Drobé. Ces familles ont été rivales pendant plus de 300 ans. Cette femme se nommant premier Gagne Siri Fall, fille de l'ancien Damel du Kayor Emery Ngoné Fall, deuxième Gana Diop, troisième Koumba Thieleman et tous les deux filles du Damel Lat Dior, quatrième Lalla Aïssata Fall, fille de Samba Laobé, tuée à Tuan par le lieutenant soviétique en 1896. Cinquième Benda Fall, veuve de Demba War. Sëñ Moussa Ka ne ko yaa jëkk jibbal la soxal fekkoon nga gaañay xor-xoral ñi lay taqal ñi lay setal yaa xàll ngir mi nuy doxe yaa xam sëriñ bi yaa xariñ daawoo werenteeku sëriñ bajjo bi yaa bari njariñ waa newi yàgg ngaa naxe ndax yow am ngay dërëm am ay ngërëm jël say dërëm jënday ngërëm loo mës a am tàbbal këram ay junni faal nga daa joxe jox nga ko addiyee giléem yu sa fi ngurdu sa fi koom soldaar sa yaa joxe sa doom fàllilu faal am nag texe sa ndaw da daa dem ba Gabon di yenu ay saakuy rong di dugg ca gaal ya yori bong doo denc lëf ba muy maxi Cheikh la moo tax daaw jéeg bi ma taxawee Arc de Triomphe ca France ma ne leen léeg-léeg sax ma dégg ñu naan Sëñ Tuubaa moo may jàmm Sénégal France gi sax bi ko Hitler moomee Sëñ Tuubaa moo yebal Baay Faal yi ñu dem rek le Mbakke sëñ Abibu nee na mbooloo mépp génn ñëw fii daa bëgg a agsi fii. sëriñ Abibu moom sëñ Fallu nee na ku yaakaar Sëriñ Tuubaa mbooloo mi yëpp ñëw leen fii na mbooloo mi yëpp ñëw fii nee na mbooloo mi yëpp ñëw fii ma ne ndax sëriñ Abibum sëñ Fallu borom Tuubaa ca kanam daa bëgg a agsi fii kon ku dox juróom-ñaari jéego ñëw dugg fii nay sa jéggi siraat ci barke Sëriñ Tuubaa ña ca waañ wa sax nañ leen indi ba ñeent rek des fa ñoo xam ne ñooy xool ndogali ba pour mu bañ a xëm amurit sëriñ bi bokku ci de Sëriñ Tuubaa tey la rek xoola photom bi ni mu mel photo bii ak bii ni mu doonee nga xam ne kenn mënu koo roy noonu rek la mel moom la sëñ noonu la sëñ bi mel sëñ Moussa Ka dafa ne da daan muuru di yor yetti kaala yi joor rawaan yaa ngi ko daan fare wàllu ndoy joor bu ñuulaay ba ne merxet sikkim ba ni laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas doxin ba dafa simple mu jekk ay peer bu daan wax da koy ndànkal te baat bi day riir bu nekkul di bind boo ma ngay yëri mool bu bët yee nelawit xol ba moom ma ngay xool bu cër yee nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ta ay soom te lay laa du ko tee dem ca pays diwaan ca passion ñañ sàkkar rijaalee lay naan borom taar bi la semmal na saaru mbar daan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan bu injil ñëwaatoon mu mel ni Moussa bu tawrit ñëwaatoon mu far di Xiisa sa géeju xikam raw na géejul xumaan waaye sa waxtaane addi semmal na nuxmaan yow sax Serigne Touba xasaayit yi nga feeñal mu ne su koo jeel ajaayib yi nga feeñal mu ne su koo móol te koo tufli sa lor yi tafal ko busra mu tàggoog lor yi dunyaa kasaaka uxra ca mulkeen mëlakoon ngay fanaane gàmbaal malaaka yi jëbarul far la wër di sàbbaal waaye daa am bayit bu ma ci neex dane ko sa mbootum xalimaa raw dabbu su Musa ñu ne tekk mu ne ko way dee ya nga dekkal tëwoon na Xiisa man ñi ñu bëggoon Sëriñ Tuubaa ay Seex Samba Jaara moom dane mësuma koo jaawale moom ñu ne Seex Samba Jaara lu tax mu ne li may wax moo ko moom tudd turam doy na moom koom te mooy seral sama yaram ñu ne sëñ Bay Jaxate mu daal ne ko liddeeti ut lépp ngi nu def ko fi yow liddeeti ut nekkatul màkkaaki faas aki xaay faas barke nekkoon ak njariñ jub na fa tey ay xotte des fépp yow rekk yaa di nga ñaay ah